chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé koog Le Soleil yéenekaay yi mi del soit ci suñu école bi nga xamante ni fi mu toll ñu doxatul yéenekaay bi dañu xamal ne grève yu métti moo am ci école yi syndicalistes yi jamono ji ñoo ngi seen juróom-benn li plan d'action yéenekaay bi ne gis nga boobu moytuwul lay xeeñ ci école bi moo di composition deuxième semestre du am teg ci nag résultat examen yi taq suuf ndax boobu ba léegi état bu Sénégal gi lijjantiwul professeurs yi di grève waxuma la loolu sax mais élèves yi sax commencé nañoo grève ñoom tam ndax li ñu bëgg moo di état bu Sénégal gi yëngatu ngir professeurs yi mën a dellu soit ci école yi réew mi quotidien ubbi xët bu yaatu jagleel ko jàkkaarloo nga xamante ne nii waa ànd sàmm ji koy jàkkaarloo woon nañ ko presse bi ni ki démb yéenekaay bi dañoo xamal ne ni ki démb de le kilifa diine yi fësal bépp député boo xamante ne ni yaa ngi ca biir assemblée nationale tey défendre góor jigéen ñi yéenekaay bi ubbi ci xët bu yaatu te ñuy leeral gis nga criminalisation homosexualité bii li tax ñu rejeté ko nekkul lenn lu dul rek complot gi nga xamante ni moo am ca biir assemblée Moustapha Niasse jiitu ko ak yenn ci ay député waaye nañu jàpp ne ñoom dañoo trahir ëttu Sénégal gii ndax ñun bëgguñ lu bon te képp kuy défendre lu bon nag commencé ko ci góor jigéen yi jàppal ne trahir nga Sénégal Direct News moom dafa dellu soit ci élection locale yi ak résultat yi nga xamante ni nii jamono ji dafa lëndëm lool yéenekaay bi ne xawma fan moo lëndëm di waaye ci daanu njàmbur moom mën na la Moustapha Diop wane na ne moom mooy borom njàmbur ndax score bu rëy la fa am yéenekaay bi di laajte gannaaw ndam lu rëy li nga xamante ni Moustapha Diop am na ko lan mooy avenir u politique gu Mamour Diallo en tout cas li wér te wër moo di moom ci daanu njàmbur moom amatu fa dara Moustapha Diop di sant bu baax population bu Louga président de la République ak Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne kenn du ñoom ndax ñoom ñoo ko jàppale ba mu am ndam yéenekaay bi sa wet ga dellusiwaat ci doomu daara gi nga xamante ni jamono ji mooy maire bu Kaolack te du kenn ku dul Serigne Mboup yéenekaay bi di ñu xamal ne kan mooy Serigne Mboup mii nga xamante ne nii mën na la boo duggee ci biir histoire am ci ñetti at rek ci la maîtriser alquran ñu yóbbu ko ci diwaanu Koki ngir mu jàng ba am niveau BFM ak baccalauréat ndax jamono jooju diplôme boobu mënuñ koo am ci école sénégalaise yi surtout nag ci domaine arabe moom Serigne Mboup mujjee dem ca Koki jógee ci loolu ñibbisi dugg ci wàllu informatique jàll ci entrepreneuriat familial ba 1992 bi nga xam ne way juróom bu góor ci la génnee àdduna teewul moom Serigne Mboup bi gëm boppam rek jël yoonam moom jàmbaari Koki bii di Serigne Mboup dugg ci ay secteur d'activité yu bari jamono ji may wax ak yéen moom maire bu Kaolack bii moom moo jiite CCBM dafa liggéey loolu tolloog juróom-ñetti téeméeri doomi Kaolack yoo xamante ne nii fi mu toll nii foofu la ñuy jëlee seen dépense yéenekaay bi ñoo xamal ne doomi daara ji da mujjee naa nekk maire lii nag jarul sax diggante dëgg pur la tribune yéenekaay ne ki nekk ci guddi gi bët sa tegul kay moo di Bougane Gueye Dany moom mi nga xamante ne nii lim gagné ci élection locale yi bëriwul waaye bu moytul ñu sanctionné ko ci diwaanu Médina ak Rufisque moo tax moom Bougane Gueye Dany di yuuxu wàllu ne fi mu toll nii dañoo bëgg a foqi suñu ndab lii ñu am ci diwaanu Médina ak Rufisque waaye nag duñu ko nangu 24 heures yéenekaay ne ñi nanguwul seen défaite kay ba léegi si moo di waa PDS gannaaw ba ñu xoolee seen résultat élection locale yi ñu wàññeeku lool par rapport ak élection yi ñu génn ñoom njabootu Maître Abdoulaye Wade yi ñoo ngay justifier lan moo tax ñu jël ndaare ci élection yi bokk na ci li tax seen résultat yi baaxul nee nañ dafa am ñoo xam ne dañoo dem ba ci digg ba ñu trahir leen génn ci coalition bi jël seen yoonu bopp teg ci c'est la première fois PDS di dem ci élection gisuñu Maître Abdoulaye Wade mu dem ci terrain bi campagne lii bokk na ci li leen may defet ci élection yi ñoom waa PDS di xam ne ci biir yéenekaay bi ne gis nga même bu fekkee ne Maître Abdoulaye Wade sax ñëwul te suñu résultat yu baaxul teewul am na ci yenn ci ay dëkk yoo xamante ne nii gagné nañ ko bokk na ci commune bi Biscuiterie yi Bargny Kébémer Sagata Gueye Guinaw Rail Sud Bounkiling Pout Diender Pekes Koul Podlo Jaxaaw Kulor Kotiari Ndofane Caxaar Gaawaan Dingiraay Bambou Missirah Sirimana Dala Gabbu Guinguinéo Mbos Diourbel Dodji ville bu Pikine ak département bu Rufisque ñoom njabootu Abdoulaye Wade ji di xam ne ci biir yéenekaay bi ne ak lu ci mënti xew yile commune moom ñoo ko moom gagné nañ ko te mënuñ ci dara léefu yéenekaay moom def taxaw seetlu ci Macky Sall ak defetam bu rëy bi mu am ci élection locale yi yéenekaay bi ne gis nga élection locale yi dafa doy waar de ndax booy xool résultat yi bëri na ci ay villes yoo xamante ne nii gannaaw yàlla villes yooyu ñoo doon may ndam président Macky Sall ci ay élection waaye da koo mujjee perte de yéenekaay bi ñu xam ne gis nga Macky Sall mii dañ ko avertir maanaam mu ngi jeexal nguuram ndax booy xool fii ci Dakar dañ ko fee gagné Ziguinchor ñu gagné ko fa naka noonu Kaolack Tivaouane Mbacké Diourbel Yoff ba Touba yéenekaay bi ne ville yi président de la République Macky Sall yaakaaroon yépp dañ koo mujjee dóor yi métti te moom sax sentir na moom Macky Sall ne bukki ba maatul Maître Abdoulaye Wade jamono ji ñu toll nii mu ngi koy màtt moom kay li jëra laaj ca dëgg moo di est-ce que Macky Sall dina mën a wanaasul defetam bu rëy bii ci élection locale yi l'exclusif yéenekaay di ko tontu ne déedéet Macky kay fi mu toll nii maire ba photo la def jamono ji ndax bëri na ci ay communes yu mu yaakaaroon fi mu toll nii defet la fa am naka noonu tam yenn ci ay département waaye yéenekaay bi def ci taxaw seetlu ne en tout cas de waaye weskan bi bu ñu naagu ndax fépp fu ñu am ndam bu ñu xoolee seen ginnaaw Macky Sall la ñuy gis te élection yi bu fekkoon présidentielle la par force Macky Sall day dem deuxième tour te bu doon législatif dina am ay député yu bëri ca biir assemblée nationale kon nag bu ñu xeeb dooley Macky Sall bii vox populi ne Yewwi Askan bi Thiès da ñoom ñu ngay yuuxu ndaxte li ñu sentir mu di dañoo bëgg a sàcc seen résultat yi nga xamante ne ni dafa favorable ci seen côté docteur Babacar Diop docteur Ousmane Diagne Birame Souleye Diop docteur Mamadou Djité ma ne la ñoom ñëpp bloc la ñu def jàkkaarloo presse bii ay menacé nag ne gis nga bu ñu bëggee jàmm ci réew mi rek lañ ñu jox suñu victoire ñoom waa Yewwi Askan bi Thiès di ñu xamal ci biir yéenekaay bi ne ma ne la du ñu nangu tey du ñu nangu ëllëg ñuy foqate suñu victoire bii docteur Babacar Diop di xam ne ci biir yéenekaay bi ne Macky Sall ak administration lay wax bu ñu bëggee la xewoon ci mois de mars xew fii ci diwaanu Thiès ma ne la nañu fexe rek ba foqate suñu victoire bii l'observateur ubbi xët bi yaatu jagle ko Macky Sall ak membre gouvernement bii gannaaw defet bu rëy bu ñu am ci élection yi yéenekaay bi ñu xamal ne Macky Sall fawluwul woo na ministre yi ak yenn ci ay DG xamal leen carrément ne leen bu yóbba ngeen waajal seeni bagage enquête yéenekaay di ko dëggal ne Macky kay fi mu toll nii pare na pour dagg yenn ci ay bopp ci biir gouvernement bi am na ci ñu bëri ñoo xamante ne nii far force lañ leen di dàq
dàq yéenekaay bi ñu xamal ne lim ci ay DG ay ministre ndax ci conseil des ministres bii ni ki démb moom président de la république yëgal na leen ne leen premier ministre bi yegsi na ci gouvernement bi dafa ñu tuddee premier ministre tudd remaniement maanaam tas gouvernement bi indiwaat yeneen i ministre yéenekaay bi ñu xamal ne fi mu toll nii kay Macky pare na parce que yéene faj merem gi mu am ci résultat élection locale yi te kenn tegu ko nag ku dul waa Yewwi Askan bi soso aanee fi mu toll nii kay fenn rek moo am problème ci waa Yewwi Askan bi moo di ca commune bu Mermoz Sacré-Cœur gannaaw ba Barthélémy Dias gagné commune bi gagné ville de Dakar fi mu toll nii faaw yeneen élection amaat ca duwaanu Mermoz Sacré-Cœur ngir ñu mën a xam kan mooy nekk maire bu Mermoz Sacré-Cœur ci du quotidien élection locale yi jeex na de waaye bëri na contestation yoo xamante ne nii waa Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii ñoo ngi koy def moo tax fi mu toll nii opposition bi mayuñu leen dara laa la wax bloc la ñu def jàkkaarloo waa Benno Bokk Yaakaar gii di contesté yenn ci ay résultats ñoom leader yi Yewwi Askan bi di xamle ci biir yéenekaay bi ne force rek booloo nekk benn jàkkaarloog sàcckatu victoire yii ndax bu ñu ko deful bëri na ci ay dëkk yoo xamante ni nañ ko perte Les Échos yéenekaay di ñu nettali mbir bu doy waar bu amoon ci daanu Louga ci élection yii yéenekaay bi ñoo xamante lu tolloog fukki band ak benn la ñu arrêté ci élection yi te ñoom ñi ñëpp nag gang lañ defoon wàcc ca diwaanu Louga vendredi bi nga xam ne moo sës ci élection yi nee nañu yooyu yaay Ndakaaru njaay lañ jógee ko ciblé nag yenn ci ay centre yu mag yu nekk ci diwaanu Louga yéenekaay bi ñoo xamante gis nga gang gii dañoo armé woon ba fees dell yor ay gourdin ay paaka te lu ci gën a doy waar nag moo di dañ leen a yónni woon kenn ku ci nekk ci ñoom ñoo ngi leen a waroon a fay 10 000 ñii 15 000 francs pour rek ñu saboter élection locale yii ca diwaanu Louga ki rasulillah 10 000 15 000 Dakar ba Louga ngir saboter ay élection loolu mooy xaru dëgg nag baax na ñu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah. yéen ñi bëggoon a xam ana fan la ñuy jaayee produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñuy dellu di leen wax adresse baa ngi noonu bu ngeen ñëwee fii ci résidence am bu bees bi nekk ci poste Thiaroye ci arrêt table Tivaouane suñu ay numéro 77 502 15 63 76 378 17 ñi nga xamante ni dañoo am cas yu urgent ba mënuñoo xaar mën nañoo woote ci numéro bi di 77 030 48 40 ñu bamtuwaat ko 77 030 48 40 bu ngeen wootee ci yile numéro di ngeen jot ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy wan leen ana nan ngeen di def ba mën a agsi ci bile bërëb bés yi nga xamante ni moom la kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy di consulter talaata àllarba alxames gaawu dibéer bi nekk bésu sàkk pexe bu delloo ci rendez-vous privé yi kii di kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy daal dina leen di sàkkal ñaari bés muy altini ak àllarba bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi